madame Ndir ñu gën maa xam ci Coumba Dieng présidente Badiane Gox District Ouest. dañu nekk ci campagne vaccination rougeole rubéole muy xeex ngas ak ŋàppati la ñuy tuddee rubéole ci wolof. mu concerné nag xale yi nga xamante ni dañu am 9 mois ba 15 ans. ci vaccin yi lii kay température la parce que moo lay wan ndax ñàkk yi ko température biñ koy conserver baax na wala déet lii mooy fay température bi léegi soo ubbee vaccin yi lii rek dafa ànd ak suñu vaccin lii mooy vaccin yi lii mooy dudiñaa yi ndox yii lay ànd xam nga vaccin yi poudre la lii mooy li nga koy jaxaseel dudiñaa bi moo nekk nii léegi vaccin yi moo nekk léegi lii mooy vaccin yi rougeole lii poudre la dudiñaa am nga koy booleel waaw pour mën ko ñàkk xale yi ok dañuy dem ci population bi wax leen ni campagne am na de telle date à telle du 2 au 11 bu weer amee ñaari fan ba fukki fan ak benn muy jeex àllarba bii di ñëw léegi dañuy dem wax ko population bi ñu xaar ñu def nañ ci benn CRD ak waa district xam ne dañu dajale sensibilité yëpp bàjjenu gox yi délégué de quartier imam association culturelle ASC football yi ak waa Croix-Rouge ñu ñëw toog ak même association des parents d'élèves ñu wax ñu campagne bi solo si lan la ak ci ñan ci population bi la concerné ñu nit bu ñu dikkee dañuy dugg suñuy dëkk suñuy gox kenn ku ci nekk ñu dem ñu waxtaane ko fa jël information yi aussi tas ko ci groupe WhatsApp yi et tout parce que foofu la intoxication yi ëppee bu ñu paree nag dañuy nekk ay mobilisateurs di ànd ak équipe vaccination yi nga xam ni ICP bi moom moo koy décréter day am infirmier boo xamante ni d'état la pour piqûre bi ndax du bàjjen gox mooy piqûre léegi su ko defee ñun bu ñu demee dañuy toppatoo ci remplissage yu carte yi sensibiliser parents d'élèves parents wu xale yi bu dee ci école lañ dem ñu waxtaan ak maître yi parce que ça di nga dem ci benn école ñu foog ni góor yi ak jigéen yëpp la ñuy ñàkk parce que dañ ci boolewaale benn vaccin bi ñu wax HPV pour cancer du col de l'utérus bi nga xam ne dafa concerner les filles âgées de 9 à 14 ans. bàjjenu gox bi nekk suñu kër Coumba Dieng moom moo ma ko yëgal pour ma ñëw indi sama doom mu ñëw vacciné wu waaw si laa ko indee si poste de santé bi mu ñëw vacciné wu. donc gën maa expliqué mais daf ma wax rek yóbbu ko mu vacciné wu man ma yóbbu ko mu vacciné wu parce que dama gis ne moom comme bàjjenu gox la te si loolu lay yëngu wàllu santé su ma waxee ma indi sama doom mu ñëw vacciné wu dama koy indi mu ñëw vacciné wu waaw bañ si nekk di laaj ak yooyu noonu. man moom yëguma ko woon dafa tombé ma amoon rendez-vous tey si hôpital bi. loolu moo tax ma ñëw dama démb laa ñëw sax après ñu ne ma comme quoi que ne naa xaar ba suba parce que ñi ko waroon a vacciner nekkuñu fi woon mais bi ma ñëwee fekk naa leen fi bi ma leen fi fekkee ñu xool sama carnet de vaccination bi après mu ne ma motagul pour mu vacciner wu loolu moo tax may patienté mais incha allah su amee 17 mois dinaa ñëw pour mu vacciner wu incha allah 9 mois ma ne 17 mois dama juum. ok pas de souci. ay équipe la ñu formé wu équipe bu nekk da nga am benn zone bu ñu la teg fa ngay dem am nañu 4 équipe yenn yi ñooy dem Terme Nord yenn yi dem Nord Foire yeneen ñi yam fii Tongoor parce que yooyu mooy suñuy zone yi ñu war a couvrir waaw zone yooyu 4 équipes la ñu formé wu chaque jour ak fi ku nekk fi ngay aw suivant sa plan progression am na bàjjenu gox am na infirmière am na relais waaw. bi ñuy soog a débat de commencement 8 heures dañu xëy ñeen comme man sama genre gi man su ma laa wàcc gée bi dina passé parce que bu ma ñëwee dañuy def rapport dañuy toog di def organiser waat équipe yi du xoolaat kayit ji pour mën a def rapport bi ñuy yónnee. ñu ngi dem ci école yi ñu ngi dem ci place publique yi te fi mu nekk comme dañu foog ñu dem VAD dugg ci kër yi moom pour mën a attester ci xale yu bare ñu ngi ci biir école yi moo tax ñuy ciblé école yi ak place publique yi mais pour nga atteindre sa cible tamit foog nga def VAD foog nga dugg ci kër yi parce que am na moment ya nga xamante ne moom yooyu noonu duñu génn foog da ngay obligé dem ci kër yi dox dugg ci kër yi pour mën a jël xale yi.
ñoo fii nag dañoo teel a joxe ay kii directeur école yi ba pare dañ leen jël formation au niveau du district ñoom directeur école yi ñoo bind ay note jox ko élèves yi pour ñu yóbbu ko seen parents ñu signé ko ba pare ñu di leen di soog a dem ñoom suñu defee loolu ba pare ba seen parents yi joxe accord ñuy soog a joxe rendez-vous kii directeur école bi mooy joxe jour bi ñuy ñëw foofu vacciné waaw day fekk élèves yi seen parents yi nangu ba pare ñu soog a dem di leen ñàkk élèves yi nga xam te seen parents nangu ñu dañ leen ñàkk. Un problème réel vraiment donc présentement donc des agents de santé concernant la vaccination ce sont des rumeurs yoo xam te ne vraiment amul benn fondement scientifiquement même quand vous l'entendez donc parler di nga xam ne bii vraiment les gens là amuñu di ñuy wax sax amul benn base scientifique par rapport à la donc vaccination parce que ñun ñëpp xam nañ ne la vaccination a fait ses preuves parce que y a pas mal de maladies yoo xam ne dañ leen doon gis tey jii li ñu ci dimbali mooy la vaccination d'autant plus que ce sont des maladies yoo xamante ne y a pas de traitement spécifique donc le seul moyen de prévention c'est la vaccination kon tey jii rumeur yooyu vraiment ça bloque le travail comme ni ma ko waxee woon la fois dernière te jot na vraiment l'État mu jël ci ses responsabilités parce que tamit mënoo xëy un bon jour def des vidéos partager ko au niveau des réseaux sociaux muy doon diffusion de fausses informations yoo xamante ne ça bloque le travail et li ci xamante ne mooy inconvénient bi réticence yi muy am bu ko defee aussi doo mën a atteindre l'objectif te bu fekkee ne atteindre l'objectif bi il y a toujours des risques de survenue de la maladie ou bien de la propagation donc de la maladie toujours et je pense que lutte bi aussi rumeur yooyu war nañ ci mën a taxaw kon ñu ngi lancer un appel aux autorités pour que ñu dimbali ñu vraiment ci rumeur yooyu parce que tu fais des sensibilisations di nga def lépp canaux yi nga war a jaar yëpp jaar nga fa mais da ngay gis vraiment même durant la formation donc la campagne à chaque fois ku génn rek def des vidéos yoo xam te ne vraiment ça va se répercuter vraiment sur le bon fonctionnement donc du travail. À votre niveau, est-ce que là où se trouve le mal sur les réseaux sociaux am ngeen ci jéego yi ngeen ci def ngeen ay vidéos peut-être. Oui, donc il y a des vidéos donc des flyers au niveau national au niveau du ministère de la santé et chaque responsable donc de formation sanitaire nous à notre niveau aussi on a donc un moyen de communication on a intégré même des crieurs ñu dem ci dëkk bi waxtaan ndax nit ñi donc y a les bàjjenu gox ñu dem sensibiliser nit ñi def nañ ay vidéos def nañ ko ci groupe WhatsApp yi aussi wax nañ les autorités coutumières religieuses ñooñu ñëpp intégré nañ leen ci communication bi donc les leaders d'opinion pour que ñu jàllale le message vraiment pour ñu xam ne vaccination bi c'est efficace et sûr. parce que xaw nañu sonn trop surtout ci dernier jour ak fii ci parents yi jot ñenn ñi seen doom bi ñu jox ñu foog ni école bi joxu leen. démb tase naa ak benn xale boo xam ne papaam sama rakk la sax mun naa ni bi ñu demee war ko ñàkk dañu moom ñàkkul te mu ngi sol tenue école am ñàkku nga école mu ni déedéet lan moo tax ñàkkoo mu ne sama papa nee na bu ma ñàkkoo ma ne ko lu tax mu ne moom xamul ma ànd ak moom dem seen kër bi ma demee fekkuma fa papaam mais maamam laa fa fekk bàjjanam ak seen waa kër yaayam tout ma laaj leen lu tax ñu ne papaam de moo ne bu mu vacciné mais bi ma ko woowee manque d'information rek la woon ma expliqué ko li tax campagne bi jóg solo bi campagne bi am ak li tax ñuy ñàkk ndax boo déggoonte nii defuñu sax campagne nationale ñun suñu district rek dañu waroon ñàkk parce que amoon nañ 3 cas positifs ci suñu district ci benn commune bëgguñu tudd pour bañ stigmatisation mais biñ koy xam juste rek parce que dañuy def ay prélèvement équipe vaccination bi ku ko yor madame Mbengue ñu koy nuyu de passage ak infirmier chef de poste yi ñu nekkal bi ñu xamee ne am nañ 3 cas loolu fu mu am rek dañ naan épidémie la d'ici boobu dañu waroon vacciner far yàlla def campagne bi ñëw te mu dekkul première campagne au niveau national campagne rougeole fu ñu détecté gis ay cas dañ koy def pour au niveau national ndax ku ne xam na ne ngas nu mu meloon ak rubéole dafa bëri woon ba nga xam ne am na ci xale yu bëri yu ci faatu mag ñi dañ doon wax bala nga am sa doom mu ngas ba pare te ngas kenn du ci échappé nit dina nekk adulte sax ngas sa doom ngas wàll la man gis naa ko jigéen boo xam ne am na ay doom ba mu mag ba nekk jéeg bu mag doomam ngas wàllu ko ngas mais moo gënoon metti la xale bi léegi nag après loolu tey lu ko fi jëlee li ko éradiqué mooy vaccin yi kese moo ko fi jëlee kon bu campagne jikee dañ ko def suñu yëf ñàkk suñuy doom ñàkk suñuy sëdi suñuy kër mais dinañ dem suñuy dëkkandoo parce que ñun lu aar suñu population rek moo ñu tax a jóg fagaru balaa ngay lakkale.
suñu poste rek am na plus de 15 bàjjenu gox ni quartier suñu zone bi mu polarisé am na Ndioufène Xurwa foofu ay 5 bàjjen ñu ngi fa fii Tongoor am na 5 ñu am Terme Nord aussi 5 am Biagi su ko defee nag zone yooyu ñun ñuy couvrir bu ñuy dem dañuy tas équipe bu ci nekk lu mu gàtt di nga ànd ak ñaari bàjjen gox ba ñett pour bu ñu demee xale yi xam nga bu ñu la envahiré soo deful nànk di nga juum wala nga remplir loo waru remplir waa nga ñàkk kenn ñaari yoon léegi nag su boobaa soloy bàjjen yi ci groupe yi loolu moo koy waral bu ñu xawee dem ba cible bi wàññeeku aussi dañuy duggaat ci kër yi soññee pour ñu génne xale yi dinañ ànd ak ñoom it ñu def porte à porte parce que ça premier jour bi dinañ ñëw mais ñi nga xam ne dañ jàngi te seen i parents joxewuñu autorisation wala ñi nga xam ne am nañ 9 mois ay at jàngiwuñu ñu ngi ci kër yi foog nga dugg ci kër yi fekk leen ci seen biir kër yi pour ñàkk leen di nga fa fekk sax ay magum jëmm nag xale yi am 14 ans góor ñi ñoo xaw a turbulent tuuti ñoom refus yu ci bëri si ñoom nga koy am ñu bañ ne duñ ñàkku waaye dafa metti dafa lii mais doo leen fekk ñoom kase par groupe nga leen di fekk ça mais bu ci kenn xisee ba accepté ñàkku rek ñeneen ñi ci des dañ koy bëgg a daal def yëfu guerrier comme Ousmane ñàkku na man Maodo damay ñàkku bu ko defee nga am leen ñoom ñëpp tooñ leen mbalak leen gars yi ñàkk leen ñu avancé que démb rek dal nañu kenn ci ngoon bi ñu wàccee ba egsi dafa waa këram ñàkkuwuñu woon mu indi ci ñett mais kenn ki bi mu jooyee ñi ci des dañu jooy te toll nañ ci 7 8 ans kenn ki 5 ans mais dañ doon jooy pour daw dem mais daf leen di téye dañ leen di nax aussi ba si ñun sax dañuy toog téye leen naxanteeg ñoom ba ñu ñàkk leen bu ñu paree nag ñu xam ni carrément li ñu doon ragal kat peut-être amaana jàmbere nga si yëg mais li ci des dootul metti ñu accepté ñàkku. parents yi ñu góorgóorlu rek ñu xam ne lii ñu leen di defar yëpp pour seen wér-gu-yaramu doom la parce que la nga xamante ne day wàlle day rey ko nga la nga xamante ne jëndoo ko ba dañ la koy may bu ñu leen waxee kaay defar faj sa doom kaay du faj sax mais prévention la que ñëwal nga aar sa doom da nga ko war a def ñu ngi ñaan parents yi ñu dimbali ñu génn seen doom yi ñu ñàkk leen parce que soo ñàkkee ñi bàyyi ñii ñu andi feebar bi ñeneen ñu jàpp ñu keneen si ñoom ñu jàpp feebar bi mën nañ ko wàllaaj ñi nga xamante ne defaral nañ leen ba pare ñu dimbali ñu daal ngir yàlla loolu rek lañ leen di ñaan ñu bàyyi seen doom yi ñu ñàkk leen parce que kenn ñun fii lañ dëkk si dëkk bi mënuñu dëkk ak ñoom di def la nga xamante ne da leen suñu population mënuñu ñëw di leen dimbali di leen def lu leen di lool li ñu leen di defar yëpp seen njariñ la nañu bàyyi seen doom yi ñu ñàkk leen aar leen feebar la nga xamante ne amul faj amul garabam spécifique traitement symptomatique ngay def rek buñ la waxee kaay ngay jël jaay jëndoo da nga leen may war nga def le tout pour mën a nga ñàkk protéger sa doom